أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. الحمد لله نيو كيوات بنين يون نيو تولون تي fi nga xamantene ni ñu ngi wax ne jambi bu agge ci maqama bi nga xamantene ni moy maqama mushahada du dasse ben kawar ci karaw yaramam yi lu moy ne rek lolu da fay ag ci yalla mune bal li fi nek yafna anhu nafsuhu bal yughni an nafsihi kay mune da fay omlo bopam wa anil ghairi wal ghairiyati ak ghayru ak ghayriya da fay omlo ak yoyu da fay doylo yoy yep walis bopam du soxla dara jeex gi nga xamanteni jeex nako ci bopam te jeex gi mu jeex ci bopam moy li yalla wax ne jambi sumay beug beugulu ci ay nawafilul khairi su doxé ma waxu su waxo ma daw su dawe ma keuf ko suma ko keufé don ko bu ko defé may waxé leppam mune fi nak bu yalla jexé ci yow nak bay waxé sa lepp kon da ngay doylo leneen wëlis sa bop motax mune qa'ilan lisanu haluhu lisanu halam moy lamagnam bi nga xam dañ ko askané té momuko ndax fofu mum amu fa sax lum fay def lamagnam bobu da fay wax né falam yabqa ila allah la say'a ghayruhu fama sama mawsulun wama sama ba'inun kok da fay wax ne dara am fi lu moy yalla mune ag amut ci mom lu ñuy leral amul ci mom motax bay ñass radiyallahu anhu mune sama talibe yi ñom ñep agal na len fi ndax serigne bi wax na ci ñaanam bimu tudde rabbal ibadine la darrahum tanafusu fil fani iz kullu ma yarawna hinan fani mune ñom sama talibe yi la darrahum du len lor tanafusu ñeukante fil fani ci lu jeex ndax is kullu ma yarawna ndax lepp luñ tek beut rek xinan ci jamono juñ ko gis rek fani jeexal nañ lolu ñom yalla rek mom lañuy deugmal batay serigne bi mune ci ki ak ci maqama mushahadatu bi haythu la isma da fay tollu fo xamantene tur sax du ko fi gis wala wasfa du fi gis melo wala hadda du fi gis lu muy lim wa hadhihi ru'yatu min ghayri kayfin gisin bi ngay gisé yalla munta and ak kayfa nan nga ko gisé motax bay muné laysa yadri kunhul khadimi hadithun muné wajibu kullal wujudi wajibul kal wujudi kullal kamali muné ni yalla doné lu sosu munu ko xam yow mi sosu da ngay jeex fofu waye fofu mom muno fa xam motax muné wala tahdid limite amu fa wala ittihad unicité sax dafa amut amo koy wo nan ko nañ benno wala jihata amul jubluway wala muqabala amul loy jakarlo wala ibtidaa amul tambali wala tisala amul jokway wala infisala amul sax tasaro wala zikra amul sikar wala zakira amul kuñuy tuddu wala zikra amul tuddu wala zakira amul kuñuy tuddu wala mazkura amul luñuy tuddu fofu dal bo fa agge ngay wax ne jaa al haqu haqu dal dikna wa zahaqa damna al batila nen ndax luddul yalla rek nen la nit ki sa am gi nen la sa nek gi nen la motax yonentu yalla muhammad musufé bëgg nek Maulana Cheikh Ahmed Tidiane musu fe bëgg nek Maulana Cheikh Ibrahima Niass tamit musu fe bëgg nek mom yalla rek mom mo fi nek ndax buñ la firilé la ilaha illallah nga xamné kon deug deug yalla rek mo fi nek ndax la ilaha illallah amna maqam yu bari amna la ilaha illallah amna la ilaha illa anta amna la ilaha illa huwa amna la ilaha illa ilahun wahidun waye amna la ilaha illa ana fofu nak moy maqama gor yalla yi te bo agge fofu fi ngay delu wat du fenn fudu la ilaha illa hu rek ndax boba maqama bobu moy bi gëna mat ndax boba da ngay nekk jam bayyi yalla mu nekk yalla bu ko defé sa dundu gi mëna yewen
serign bi muné wa hazihi al martaba martaba bi martaba mushahada bi mu len wax ni muné adnal maratib al fath moy maqama bi gëna djégé wala mo gëna soufé ci maqama fath maqama pour ubbé ko ñu né ki kat maftuh alayhi la ubbi nañ ko ci pé yalla bi lepp lu yalla wax mu ngi koy dégg lepp lu pé yalla bi wax mu ngi koy dégg mune ag ci maqama mushahada moy maqama bi nga xamantene ni mo gëna soufé wa xam waxo nañ leen ne muraqabatu moy maqama bi nga xamantene ni mo gëna set ci maqama yi mo gëna sel waye bi nak moy maqama bi gëna soufé fi nak moy qidamil ula mune fama qabla hadha laysa bi fathin bala ngay ag fi bobu amago fathu moy bi nga nekké ci muraqabu batu bi wa huwa babul ma'rifati mune fofu nak buntu ma'rifa la wa laysa huwa al ma'rifatu du lolou moy ma'rifa fa kullu 'arifin serign bu mune kep ko xamantene ni 'arif la rek maftuhu alayhi koku kuñu ubbi la ci pe yalla bi wala ak sa amul safan mune kep ko xamantene ni nenañ 'arif la rek koku mom maftuh alayhi la te mbokk talibe yi ci filek suba inshallah dinañ ñew ak ñun ci lan moy maqama ma'rifatu li nak bañas ñun moñu sédel na ñun talibe mi ñep ay arif lañu ndax bay dalay jëlé ci jazbu rek yobul ci ma'rifatu ngay mos ci yalla di mëna dox ci yalla doxine wo xamantene ni mbir du la téye Maulana Cheikh Ibrahim Niass waxna ci téré mbu tuddé dawawinu sita bay mu né tawaitu wa sahaltu tariqa ila al haqqi li kulli murid al wasl al haqqi bil haqqi mu né man Cheikh Ibrahim tawaitu lemna wa sahaltu ta yombalna ñu né lan mu né tariqa ila al haqqi jëm ci yalla li kulli muridin ñel bép talibé bo xamantene ni al wasl lil haqqi dafa bëgg jokku ci yalla bil haqqi demin tamit deminu ci yalla mune won bay lemal nako sama talibey mune tawaitu lemna ibadatul awalimi mbollem ni alam bi di jamo yalla kullihi lepp man bay lemna ko mune ñu ne ko ci lan nga ko defé mune bi hubbi rasulillah bëgg gi ma bëgg yonentuk yalla gi ahmad azil khulqi ki nga xamanteni ni mo gëna mat ci sante gi te moy borom jiko yi rafet yi serigne bi neena ci koku rek la lemale sama talibe yi mbollem jaamu yi ñi jaamu yalla mune batay tawaitu lemna ulumal arifina mbollem xam xamu arifina billahi lemna lepp bi asriha ci ciosanum nak fi xam xamu ma'rifatu billahi tambale ba jonni tay bay mu ne lemna yep te joxna ko sama talibe te lolou talibe bay bu gëna ndaw soko wowe laaj ko dana la wax ci yalla lo xamantene ni musoko deg ndax serigne bi neena sama medina bi yorna fa ay gor yalla yo xamantene zawquhum kal khatimi niñ dan mosé ci yalla comme ibnu arabil khatimi te ibnu arabil khatimi ñom ñep cheikhou tidiane neena ginaaw mom ci bopom wala wali yalla yu ñëk woon ibnu arabil khatimi mo ci rawon ak jilani te bay mu ne yarna ay ndaw yo xamantene ni ñi mosé ci yalla comme ibnu arabil khatimi kon suñu ne lemal nañu mbollem xam xamu arifina yi rek ci ciosanam mu ne lolu ñun xam nañ ci dara ñu ne ko ci lan goko deme defé mu ne bi sami riyal mustafa ngir xencu gi may xencu banak yonentu bi xetu banu yonentu bi xencu gima koy xencu te xetu banu yonentu bi lu dara lu dul maulana cheikh ahmed tidiane ci koku nonu ci la joté lepp luma lemal sama talibe yi mune koku nak sahibu siddiqi koku rek kay borom deug te ñun xam nañ kan mo deugal yonentu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam li lañ ñu mayon ci temps di ñaanal ñepp di ndokel ñepp ci wéru koor gi di ñaanal serigne bi di ñaanal hadra bi di ñaanal wa commission scientifique bi nga xamantene ni ño taxawu ci li
di ñaanal mbolem ku ci japp wa ma zalika ala al aziz wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.